فزنا بأن الله جل وعلا. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na muy njàngum sëriñ Massamba Diop mu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moo ñëw ak yéen ci seede bu bees tàq. jàng na ci raditu anil mawla daaju sëñ Abdou Khadir Sey. raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wa allah innani arjo daaju sëriñ Abdou Khadir Sey. allah innani arjo min alwasi alhaqi bijaayi almuqafana siri alhaqi bilhaqi. anta rabbi daaju baay Cheikh Lo. anta rabbi wa kunta li biwidaadi laka shukri li jannati shukri li rabbin karimin daaju sëñ Ousseynou Fall. shukri li rabbin karimin kaana shakara wa artaji minu fi daar bi jaahi rasulillahi daaju sëñ Ousseynou Fall. kun li bi jaahi rasulillahi ya ahle bikun dawaman la daaqidi wa aqwa. toxfatu mutadarrayin daaju sëñ Abdoulahat Touré. alhamdulillahi wa salla bada ala alladi bi muhammadun daaju sëñ Cheikh Ngunda Gueye. madalana al imana wal islama wa ahsana al ihsani ba inda. mbokk yi di leen yëgal ne clé képp ci bëgg mën ngaa jokkoo ak numéro téléphone yi affiché wu ci suufu écran bi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi safoo njàngum rajo si sëriñ Massamba Diop mu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat clé yaa ngi noonu juróom-ñaari xasida yu leen sëriñ bi andil. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.